la ilaha illallah la ilaha illallah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo di seetaan IMTV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen màggal di jéetal si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa Seydina Alioune Cissé di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru noonu leen koy ñaanale Cheikh El Hadji Kéba Cissé moom mi nga xam ne moom lu wuutu ci xilaafa gi suñu borom yokk leeram te taaf ci barkeem. mbokk yi tey ñi ngi fii Diass ci bis bi am solo bi ñuy jël jagleel ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di su cant ki nga xamante ni tey moo jiite mbooloo mu nekk fii ci Diass di Seydina Ousmane Seck mu nekk koo xamante ni taalibe Cheikh Moussa la ànd ak Cheikh Moussa ci diir bu yàgg moom moo woote cant fii ci Diass ñi teew fi fas kii ni wan leen lépp li nga xamante ni tey mooy xew ci bisu cant gi. waaw asalaamaaleykum Baye Aliou maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi tudd Tamsir Seck nekk diwaanu Diass di doom si Seydina Ousmane Seck waaw pour tontu si sa laaj mun nañ ne ñun si ndigal la ñuy wéy parce que sëñ Ousmane Seck mooy suñu kilifa ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féetewoo si moom nekk si keppaaram yàgg nañu mbébét cant bii parce que ay at a ngi nii ñu ngi koy mbébét waaw di exprimer suñu volonté di ko wax di ko yeggee di ko si ñaan ndigal mais saa su ne daf ñu doon wax nañu xaar ba si kanam nañ bàyyi ba si kanam. te mooy première édition bi donte nag daan nañ defar ay daayira yaatal ak yooyu noonu mais bii nii mooy première édition cant yi. léegi nag tey ji yàlla dogal na voilà 2025 bii xam nga ci la lépp yembee parce que taalibe yi wane nañ si pas-pas bu am solo mbokku taalibe yëpp ku si nekk si sa bopp dox nga si sa bopp. yëkkati nga sa bopp ba voilà wane yitte boo xam ne moo tax tey jii sang bi Seydina Ousmane Seck nangul ñu cant bi jox ñu si ndigal léegi ginnaaw bu ñu amee ndigalu sang bi Seydina Ousmane Seck dañ dem si sang bi Seydina Alioune Cissé mi nga xam ne moom mooy xalifa kullu taalibe Cheikh Moussa Cissé biñ demee si moom tamit mu rafetlu ko moom sax lu ñu si tegal daf ñu ne yàlla mu ngi koy doog a dogal waaw moom si booba daf ñu ne. xam naa ne yéen yàgg ngeen ko bëgg waaye yàlla mu ngi koy doog a dogal kon mun nañ ne lépp si yàlla la déparé lépp tamit si yàlla la mujje donc wàccaay bi daal daanaka loolu mooy sabab bi nammeelu mbokku taalibe yi la ñu ñëw ñaan ko seen kilifa di Seydina Ousmane Seck mu nangul leen ko. ñoo ngi ziyaaraat bu baax di dellu di ziyaar Cheikh Moussa mi nga xam ne moom moo waral bés bi tey. ak sëñ Modou mi nga xam ne moom mooy sunu jëwrin ak Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom moo fi nekkal Cheikh Moussa kon comme ni nga ko waxee rek cant yi yàgg nañ ko mébét waaye ren ji la ko yàlla doog a sottal ñu ciy sant yàlla bu baax nag di sant tamit waa dëkk bi ndax boobu ba tey bàyyiwuñ ñu wéet ñoo ngi ànd ak ñun ci liggéey bi fu nekk nag dugg nañ fa wax nañ tasaare nañ xibaar bi ci biir dëkk bi ak ci mbokk taalibe yi kon am nañ yaakaar ni lii nga xam ne moom la ñuy def ren ji yàlla dina ci def ndox mu sedd ba chaque année ñu war a man di ko def loolu daal mooy li nga xam ne foofu la ñu jaar pour organiser cant yi. di sant Seydina Ousmane Seck mi nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne. moom ci moom la ñu yëgee li nga xamante ne moom ci la ñu doon dox ba ñu am yëg-yëgu taxawal cant mu doon cantu Diass première édition ñu ci ñaan yàlla mu kàttanal ñu mu def nangu ci xol yi ba li nga xamante ne naal nañ ko ci liggéeyal Cheikh Moussa yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort. waaw Seydina Alioune sa laaj bi laaj na laaj bu am importance boo xamante ne dañ ciy sawar a tontu muy cant Diass première édition ñu yàgg ko namm xëy na dañuy nangu ne day doog a jot parce que jaam amoo lu dul nangu mu doon lu jafe waaye lu jafewul ñu ci sant mboole mbokku taalibe yi nga xamante ne taxawal nañ bés bi
ànd ko kilifa gi nga xamante ne mooy Seydina Ousmane Seck ñu koy ñaanal yàlla yàggal taxawaayam ci waar bi nga xamante ne ñun judd nañ fekk ko ci muy waar wi nga xamante ne sangam ba ci la nekkoon muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem ñu ngi koy ñaanal di ñaanal njabootam bi nga xamante ne gane si nañ ñu fii ñu gën cee xam Cheikh Modou Sakhir muy suñu sang di suñu kilifa di suñu baay mu ànd ci soxna yeeg njaboot gi yëpp ak ay rakam. ñoo ngi ziar tamit suñu sang yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw ku si mel ni sëñ Modou Cissé ku si mel ni Cheikh Ousmane Seck mi nga xamante ne nii mooy suñu waajur bu góor ba pare moo fi nekkal Cheikh Moussa fii si Diass di ziar tamit mbokku taaliba yi ab képp koo xamante ne nii rek yow yaa ngi yëngu ci wàllum diine waaw. cant yi nag bëggoon nañ ko amal lu yàgg pendant des années ñu ngi ko doon préparé ñu ngi ko doon wax chaque at ñëwee nañ koy def chaque at ñëwee nañ koy def mais Cheikh Ousmane dafa nekk koo xamante ne nii dafa xaw a spécial si taaliba Cheikh Moussa yi moom dafa bokk si ñi nga xamante ne moom bokk na si njëkk nekk en interaction ak Cheikh Moussa donc moom ay cant wàllum daayira wàllum affaire organisation yeeg yooyu noonu moom danaan loolu yëpp baax na mais li gën mooy ñu nekk ci mbir mi nekk ci liggéey bi si naka ñu gën a góorgóorlu ci baat bi gën a nekkal tawxiid gën a dund tawxiid waaw ci loolu lañ doon gën a xiir. xam nañ ne du yomb moo tax biñ ñaanee ndigal li ba am ko sang bi moom loolu la ñu féddali daf ñu newoon ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo daan wax si kàddoom ne bëgg na buntu kër bu nekk ñu tàndal ko fa. kon ñun ndigalu Cheikh Moussa boobu la ñuy wëy ginnaaw bu mu ñu solee leeru mahrifati billaahi ak tawhidul ilaahiya bu mu ñu ko solee ñu yëg ko si lañ yëgee ne kat ñun war nañu génne li nekk si ñun war nañ ko wan askan bi yëpp tàllal leen ko. waaw muy diwaanu Diass di diwaanu Saafeen tund Saafeen bi yëpp comme ça ñoom ñu xam kan mooy Cheikh Moussa. parce que Cheikh Moussa diwaanu Saafeen mun nañ ne dañ am ndimbal diwaanu Diass mun nañ ne dañ am ndimbal parce que Cheikh Moussa wàcc na Diass ñetti yoon. ci ni ñu ko Seydina Ousmane waxee ñëw na fi ñetti yoon boobu nag mu ñu fekk ñun ay tout tànk lañ mais Seydina Ousmane saa su ne daf ñu koy fàttali. Cheikh Moussa bërëb bi ma taxaw nii fii la ñuy defee suñuy daayira yi fii la ñuy taxawalee kuréelu Zikrullah te bërëb bi Seydina Ousmane nee ne fii la Cheikh Moussa daan dal su daan ñëw si kër gi fii di ko ziyaare si bërëb bi ñu taxaw nii fii la ko daan lalal matlaay fii la ko daan ziyaare fii la ko daan indil xewal yi fii la ko lépp daan fekk. kon bërëb bi bërëb bu historique la kon tey su ñëwee ba taxaw fii tey mun nañ ne loolu démb la du tey mun nañ ne démb la ñun mun nañ ne ay njëfandu lañ rek waaw ñun ay njëfandu lañ waaw dañuy ñëw voilà nangu rek sëñ bi jëf si ñun waaw foofu lañ taxawee. waaw organisation bi mënul yomb parce que première édition ku ko wax xam na ne am na ay jafe-jafe yu baree surtout fii nga xam ne mooy Diass nga xam ne xëy na yoonu Cheikh Moussa law gu fi law goo xam ni di nga am mbokk taalibe yu bëri yoo ko mën a waxal wala ñoo xam ne dinañ la mën a déglu benn déglu bi waaye sant nañ ci yàlla bu baax ndax biñ ko commencé ba tey wéetuñu ci comme ni ma ko waxee dugg nañ ci dëkk bi dugg nañ ci waa dëkk bi borom dëkk bi ak notable yeeg taalibe yi yëpp wax nañ leen ko ñii nga xam ne tamit nekkuñu ci biir dëkk bi yëgal nañ leen ko yombul woon gaa moom amoon nañ ci ay jafe-jafe waaye yàlla suturaal nañu ba ñu ngi koy organiser te ci organisation bi tamit jàpp nañ ne dinañ am luñ ciy jàng parce que première édition yombul ñaan nañ yàlla nag continuer di ko def ay édition mbooloo mi di gën a yokku taalibe yi di gën a yokku. waañ ni mu compliqué première édition nga woote ko mu ñëw mel nii kon dama naan am nañ. nasrullahi mooy ndimbalu yàlla lañ ci am coono biñ ci doon ragal yëpp mën naa ne gisaguñ ko ci kon dañuy wax ne alhamdulilah dañuy ñaan yàlla mu dolli ñu sant première édition niñ ko doon xalaatee mu doon loo xamante ne moom moo doon gën a diis ci suñuy waxtaan suñuy réunion muy gën a jël suñu temps mën nañu wax ne kon alhamdulilah instant bi macha allah. ku mel ni Seydina Ousmane Seck dañuy sawar ci wax ci moom bu dee benn fan. dund nañ ko ak moom te liñ ci mën a wax man ëpp na livre parce que koo xamante ne ñun laataa ñoo juddu ni mu doon dundee ak ñi ko mat way jur ñi mu doon dundee ak ñi mu maaseel ni mu doon dundee ak ñi nga xamante ne mat na leen kilifa ba tey jii mën naa ne soppeekuwul parce que lan moo tax man bokkoon naa ci ñi doon distribuer carte yi mais kilifa boo dem ci moom nga ne ko ndigal lañ am ci Seydina Ousmane Seck
mais kaddu yi muy wax yow sa yaram day mujjee sax daw kon da ngay mujjee wax ne kii kan la ci jamono wala kii kan la ci ñi Cheikh Moussa defaral boppam. waa Daaru moom daanaka boo waxee waa Daaru nga ne waa Diass ñun daanaka ñun amuñ séparation sax ndax ñun Diass moom ak Daaru daanaka daara ji benn la. taalibe sëñ Modou yi ñun ñooy dem Daaru ñooy dem Diass ñooy dem Dakar ñooy dem fépp ak képp taalibe Cheikh Moussa ñun ñëpp ñooy àndandoo ñooy bokkandoo béréb yi ñuy nekk. donc ñun amuñ séparation xanaa rek bërëb yi ñoo xaw a changé ñun ñoo jóge Daaru ñu fekk ñu fii nii te biñ ñëwee dañoo ànd ak ñu ci liggéey bi waaw ànd ak pas-pas ak fulla ak fayda doxal mission bi. ça taxawaayu Seydina Ousmane si Diass mun nañ ne Seydina Ousmane moom mooy Cheikh Moussa Diass waaw mun nañ ne moom mooy représentant wu Cheikh Moussa Diass parce que moom dafa taxawaayu sang bu mat sëkk taxawaayu kilifa bu mat sëkk taalibe yi fi nekk yëpp mu uuf leen waaw taalibe yëpp amul na ñi si moom lañ jokku amul na ñuy taalibe yu jóge si yeneen diwaan la amul na ñuy taalibe yeneen sang lañ moom taalibe Diass yëpp képp ku fi ñëw moom da lay uuf taalibe bu fi ñëw tamit da ngay yëg ne Diass fii am na kilifa bu fi nekk muy Seydina Ousmane te képp ku fi ñëw yow di nga jaar si kër gi fii ziare Seydina Ousmane nuyu ko waaw fedd li xam nga maanaam kilifa bu mu doon si yow moom tamit ñëpp la uuf dafa uuf njaboot gi uuf mbokku taalibe yi nekk Diass yëpp parce que Diass fii am na mbokku taalibe yu bëri yu fi daje waaw du waa Diass kese am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo Saalum am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo Dakar am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo si tund yu bëri kon Seydina Ousmane moom dafa uuf mbokku taalibe yooyu noonu yëpp uuf leen mbokku taalibe yooyu tamit jox ko wàccuwaayam jox ko cëru kilifa jox ko cëru sangu Cheikh Moussa bi nga xam ne moom la fi doon fii si tund Saafeen loolu nag doon xéwal si askanu Diass loolu doon xéwal si askanu Saafeen parce que ginnaaw sang bu mu doon ak kilifa Cheikh Moussa bu mu doon moom kilifa li si dëkk bi parce que tund Diass foo ne Ousmane Seck wala Baba Sara foo ne Baba Sara Diass yëpp xam nañ ko foo ne Baba Sara wala Ousmane Seck Saafeen yëpp xam nañ ko kon moom yàgg na fi am cër parce que jàngalekat lu woon am na ñu bëri fii ay cadre yu bëri yoo xam ne ñu ngi si Diass fii am na cadre yu bëri yoo xam ne ñu ngi si tund Saafeen fii Seydina Ousmane jàngal na leen jamono yu muy jàngale si école. parce que ñun biñ ko xamee ba tey ak Cheikh Moussa lañ ko xamee fu mu toog Cheikh Moussa lay wax fu mu toog sëñ Modou lay wax fu mu toog yeneen cheikh yi lay wax kon mën nañ ne Cheikh Moussa moom mooy dundam ndax booba ba tey ci lay dox ci lay wax léppam Cheikh Moussa la te tamit mi ngi ci yoon di ko yaatal mi ngi koy yaatal bu baax a baax ndax fu mu taxaw Cheikh Moussa rek lay waxtaane parce que cant dafa yombul rawatina nga woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci tund wi wala ci village bi ñëw wuyu si la loolu yombul ñooñu la ñuy beral cant mais ñi nga xamante ne ci njaboot gi lañ bokk ñooñu amee luñu leen cant parce que ñun ñoo bokk mbir mi nga xamante ne moom lañ ñu nàmpatal moom lañ yëg moom ci la ñuy dund ci la ñuy dox te dañuy ñaan yàlla ci li ñuy dund nii yàlla dëgëral ñu ci sàmmal ñu suñu pas-pas sàmmal ñu suñu tawxiid ba seytaane bañ cee am benn cër ci darajay Cheikh Moussa. waaw sëñ Ousmane nag dafa xaw a spécial comme ni ma la ko waxee sànq moom wax ci moom sax daanaka du yomb mais xam naa ne daal nit koo xamante ne la nit ku yàlla gërëm la parce que dafa liggéeyal Cheikh Moussa xam nga mu bàyyi jàngaleem bi ak yooyu noonu yëpp dem concentré wu si daara ji nekk ci daara ji di dund lu dul dund taalibe donc su ma amee lu ma koy wax mooy dama koy remercier ci moom lu mu dem Saalum ba fekk fa Cheikh Moussa indi ñu lii nga xamante ne mooy trésor bi mooy jaamu yàlla bii nii loolu daal ñu ngi ko ciy sant di ko si gërëm. su weesoo loolu moom jamono yu mu nekkee woon jeune sportif la woon ñëpp ràññee woon nañ ko si football wàllum Saafeen fii ba si football boobu sax am na si benn histoire si digganteem ak Cheikh Moussa Ndiambe Daaro. waaw histoire bal bi moom ak Cheikh Moussa moom ni mu ñu ko nettalee sëñ Ousmane moom nee ne dafa mës a téye bal bi di si football di jongle bal bi mais ba mu ko jonglee ba pare mu téye bal bi après mu ñëw si Cheikh Moussa fekk jamono yooyu moom jébbaloogul Cheikh Moussa waaye nee na daan na ko fekk si taatu garab daan na ko romb si taatu garab ba su daan dem école di jàngale ji fekk Cheikh Moussa foofu di waxtaan ak waa dëkk bi ak yenn magu dëkk bi mais ñu bëri daanuñ ko woon déglu wala ñeneen ñi dañ ko daan daw léegi nag moom benn jour dafa téye balam
mu ne xaaral ma seeti sëñ bi sëñ bii di toog si taatu garab yi te nit ñi di ko déglu saa su ne xaaral ma dem si moom. léegi nag moom bu mu demee si moom dafa laaj sëñ bi si nu ñu ko nettalee moom dafa laaj sëñ bi bal soo ko téyee nii soo téyee bal bi nii bal bi air moo ko wër maanaam jaww moo ko wër bal bi soo ko téyee nga bàyyi ko si suuf la jëm lan moo tax soo ko téyee nga bàyyi ko lan moo tax du dem si kaw lan moo tax bal bi taamu ne moom saa yoo ko bàyyi rek si suuf la jëm te fi nga ko téyee si jaww ji la si air bi la air moo ko wër air moo wër bal bi air kon comme que air moo ko féete kaw air moo ko féete suuf air moo ko féete càmmoñ air moo ko féete ndeyjoor lan moo tax bal bi soo ko bàyyee moom mu taamu ne si suuf lay wàcc lan moo tax du yéeg ci kaw question boobu la laaj Cheikh Moussa si bal bi. Cheikh Moussa nee na tontu bi ko Njambe jox maam Njambe jox da ko ne bal cosaanam suuf la cosaanu bal suuf la te lépp loo xam ne maanaam njëfandu bu ñu ko defaree wala matière bi ñu ko defaree si matière boobu lay bëgg a dellu moo tax bal bi comme que cosaanam suuf la soo ko bàyyee du dellu si air bi parce que air bi du cosaanam suuf si mooy cosaanam kon si cosaanam si lay dellu mooy suuf si. moo tax bal bi si ndigal la nekk si attraction la nekk entre moom ak fu muy jógee moo tax muy dellu fu mu jógee léegi nee na histoire bal bi noonu la fa demee loolu la ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daouda sangam bu tedd bi loolu la ko tontu foofu. di jaajëfal waa dëkk bi rek ak sunu waa koñ bi ndax taxawu nañ ñu ndax bu doon ñun taalibe yi rek xëy na li ciy sotti du bëri. dinañ ko taxaw waaye li ciy sotti du bëri mais jaajëfal nañ leen bu baax a baax ndax ñëw nañ jàpp ci bés bi ñëw jàpp ci liggéey bi ba lépp jaar yoon lépp rafet. damay sant ñëpp rek ñëpp lay boole cant gi muy soxna yi muy taalibe yu góor ñëpp laa koy boole ñii nga xam ne taalibe Cheikh Moussa ak ñi ko doonul tamit ñuy ñaan tamit nit ñi ñu gën a déglu li nga xam ne ñi ngi koy lancé message bi nga xam ne ñi ngi koy lancé ñu leen di ñaan ñu gën ko déglu gën ñu may nopp su ko defee yoon wi nga xam ne ci lañ nekk mu gën a jëm kanam ndax comme niñ koy waxee yëfi yàlla moom amul frontière surtout Cheikh Moussa yëfam ci tànku kanam la amul tànku ginnaaw kon dañuy jaajëfal ñëpp rek. ak saa waaw ñun mun nañ ne cant la ñuy féetewoo ñun suñu cant dañ koy jiital si yàlla suñu borom parce que yàlla la ñuy sant bëggee Cheikh Moussa. Seydina Ousmane message bi loolu la sant bi yàllaa ko moom bëggee Cheikh Moussa jaajëfal Cheikh Moussa ci lum ñu defal parce que lum ñu defal keneen mënuñu ko woon defal ku dul moom yàlla coobare suñu borom la nag du coobare nit du coobare malaaka du coobare lenn coobare suñu borom la yàlla moo yor coobare kon yàlla dañ koy baaleeg coobare di sant mbokku taalibe yëpp mbokku taalibe nga xam ne ñu ngi jas ñi nga xam ne ay doomam lañ ñu ngi leen di sant si taxawaay bi. mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi ñu ngi leen di sant ñu ngi beral sant ak ngërëm mooy mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñu ngi jóge ba daaru ak waa daara yi suñ sang suñ wasila mooy Cheikh Modou Mahmoud Cissé daara ji nga xam ne mu ngi fii jas mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ak ñun fii te lu xew si kër gi dañuy ñëw teew daayira su xewee ñoom dañuy ñëw teew daanaka lépp lu xew daal dañuy ñëw teew ñoom dañ boole seen bopp jas ñu ànd ñun ñëpp def benn bloc jébbal suñu bopp Seydina Ousmane parce que moom mooy représentant wu Cheikh Moussa fii Cheikh Moussa nag moom àgg ci yàlla la woote àgg ci yàlla nee na ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëkku ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dafa insister si bàyyee ma sa bopp kon ñun nañ xam ne ñun ay njëfandu la ñu war a doon dañu war a bàyyi suñu bopp Cheikh Moussa bàyyi suñu bopp Cheikh Moussa mooy ñu bàyyi suñu bopp yàlla bàyyi suñu bopp yàlla mooy lan mooy nangul yàlla ginnaaw bi nga ko xamee nga nangul ko ci léppam nangul ko ci féppam nangul ko si jëmm yëpp waaw lu mu mënti indi nga nangul ko nangu bi nag si sa bopp lay tàmbalee yëg-yëg bi ak wéetal bi ak tawhid bi si sa bopp lay tàmbalee parce que da ngay dàq sa bopp dàq li nga teg sa bët waaw da nga fiy jóge jëlee fi lépp comme ni ko Seydina Ousmane di waxee kon ñun foofu la ñuy jéem a teg suñu bopp ci tawhid boobu parce que moom la ñuy Cheikh Moussa sàmbaloo Seydina Ousmane dafay faral di wax ne ma tëjee foofu moom saa su ne danaan nañ des ci tawhid nañ des ci tawhid nañ des ci tawhid parce que loolu mooy dénkaaneem Cheikh Moussa nañ des ci tawhid mu ne daaray Cheikh Moussa képp ku fa génnul ak tawhid perte ga Seydina Ousmane day faral di wax loolu lu bëri daaray Cheikh Moussa képp ku fa dugg ba génn te génnoo fa ak diplôme mu tawhid yow perte ga
kon ñun dañ des ci tawhid xam ne mooy wooteeb Cheikh Moussa xam ne mooy dénkaaneem Cheikh Moussa te tawhid mooy nga jóge fi jëlee fi lépp jëmmu yàlla ji kese des fi turam bi des fi maxaamam bi des fi meloom bi des fi jëfam bi des fi léppam des fi yow nga jeex si loolu seey si loolu di ko doxee di ko waxee di ko meloo loolu daal ñun si loolu la ñuy jéem a teg suñu bopp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jaajëfal ñëpp.